képp ku bëgg a déposer ay këyit boo dee déposer say këyit jëlal sa passeport nga jël passeport bi def ko nii passeport bi bu nekkee nii nga koy def daal di koy ubbi bismillahi rahmaani rahim nii nga koy téye passeport bi ubbi ko fi photo bi nekk jàng juróom-ñaari fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin juróom-ñaari yoon daal dina bismillahi rahmaani rahim wa rafahnaahu makaanan aliyyan ba muy 66 fois tëj nga def ko pendant 7 jours jël passeport boobu dem déposé ji xanaa du yàlla mooy maye xanaa du yàlla moom passeport ak visa ak Europe ak Afrique ak Asie ak Amérique foo xamante ni sat ceebu jën ma nga fa ba wallahi danger bi da nga ko fa lekk ji waaye lii mën na koo yombal yàlla ànd ceeg yow lu yomb la xanaa boo téyee passeport bi ubbi ko nii jàng juróom-ñaari fatiha alhamdulillahi rabbil alamin la ba mu jeex amin wala daadina juróom-ñaari yoon ëf wa rafahnaahu makaanan aliyyan 66 fois ëf pendant 7 jours nga dem déposé ji boo déposé ba